salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Wanel TV yëpp di nuyu suñu mbokk internet yu am chance su seetaan entretien bi yëpp man sama vrai nom mooy Baba Ndiaye Baba Ndiaye mooy sama vrai nom bon sama nom d'artiste nekk Ngaaka Blindé mais ñu may dàkkantalee King Baba donc King Baba mooy surnom bi sénégalais yi gën a miin moom lañ gën a xam. bi may nekk di commencé di bëgg rap maa ngi doon jege ku mel ni Fou Malade à l'époque su ma jumul ay côté 2012 2013 yooyu noonu quoi donc si je me rappelle bien c'était en 2012 dama mus a ànd man Fou Malade ak Maxi Crazy mu nekk suñu grand Djili Bagdad je me rappelle très bien il y avait d'autres artistes Fouken Cook à l'époque ñu demoon ci benn gox bu nekkoon Rufisque boobu booy la peut-être ñoom sax mën nañ bañ a fàttaliku maa nekkoon ci biir mais Maxi Crazy bi ko Malal di présenter Ngaaka Blindé Fou Malade def ne ko Maxi Crazy ki mooy Ngaaka Blindé the new king from Guédiawaye noonu la ko waxee the new king from Guédiawaye so bi ko Malal waxee the new king from Guédiawaye new king boobu noonu desoon si sama bopp en 2012 et su ma juumul diggante 2012 2013 laa defoon benn son bu tuddoon aka the new king nga gis hip hop Galsen ñoom Paco jamonoy rajo bi lu tuddee Sen TV ñëpp di ma woowee the new king the new king the new king léegi nu new king bi di évoluer ñu dem ba toll en 2013 juste après bi ma jëlee final flow maa ngi commencé màgg di def ay tournées nationales di def ay événements yu mag di màgg donc je disais que mënu ma nekk éternel new king c'est-à-dire new c'est nouveau quoi donc man en personne je me suis dit pour garder le nom king damay essayer dàkkantele ko ak Baba bi nga xamante ni mooy sama vrai tour muy Baba Ndiaye loolu moo indi King Baba from the new king to King Baba donc moo tax bi ma tuddee the new king dama ko defaloon son am na benn son bu tudd the new king mais bi ma tuddee tamit King Baba dama ko defal son mooy son King Baba bi nga xamante ni aujourd'hui bokk na ci sama son yu gën a siiw yi quoi loolu foofu la tur bi jógee. King Baba comme son nom l'indique bëri na lu mu dëxëñ donc parce que sama tour dafa am lu muy signifier lu bëri déjà donc le nom Baba rek ça signifie beaucoup de choses quoi donc Baba ci alpulaar day signifier papa tu vois King aussi di signifier disons le roi tu comprends un peu donc soo jëlee le roi ak Baba bu jox la genre le roi Baba mooy papa buur bi tu vois ce que je veux dire mais loolu aussi genre comme li ñu wax rek dafay symboliser que ñun étant des artistes hip hop am représenter nation de base muy da ngay représenter sa fief dafa am xeex dafa am raak dafa am buuxante mais quoi qu'il en soit tu resterais toujours le king et tu resterais toujours le Baba qui signifie papa tu resterais toujours le king qui signifie le roi si alpulaar dafay signifier Baba même si je suis pas alpulaar mais bon ni ñu koy waxee ethnie bu ma bëgg la quoi tu vois et tey le king aussi di signifier le roi donc boo jëlee le roi Baba donc da ngay am un roi plus c'est-à-dire je pouvais juste être le king tu vois mënoon naa nekk le roi mais le roi Baba qui signifie papay buur yi tu vois papa buur bi donc loolu am na beneen affaire bu laqatu ci ginnaaw King Baba quoi mooy am naa king ba pare am Baba am naa king ba pare am papa donc damay nekk le papa roi quoi. King Baba bu mujj bi ñëpp xam ayo King Baba nekkul foofu la boobu la dana parce que boobu c'était dans l'album Secret 7 2020 si je me trompe pas mais avant boobu y avait benn morceau boo xamante ni ñi nekk ci rap bi dëgg dinañ ko fàttaliku benn son bu ma naan King Baba nege lu ngeen samp ma sampi lu ngeen suul ma sulli pont bu ngeen daaj ma dajji Balotelli Makelele Messi man la king bi naaw ni ceeli yi doo ma gaaw a jëli yaa ngi ci teen bi boobu suma juum c'était ay 2014 voire 2015 si je me trompe pas peut-être dinaa vérifier wala internet yi seetaan mën nañ ma rappeler morceau boobu King Baba boobu laa njëkkee pare ne à partir de maintenant je vais plus m'appeler New King mais damay nekk King Baba ci laa defoon benn morceau bu tuddoon King Baba mais boobu explosé wul woon comme il fallait après quelques années ci biir album bi aussi vu que Secret 7 dama doon wax sama secret li laa ko tuuti woon ci man lépp ma defaat beneen morceau bu tudd King Baba yàlla def King Baba boobu gën a explosé ba léegi quoi. am na fu ma jugee et puis am fu ma bëgg dem am fu ma toll ma am ñaari alternative benn bi mooy est-ce que fi ma jugee moo ak fi ma toll moo gën a metti
wala fi ma toll ak fi ma jëm moo gën a metti donc si loolu ci samay biir morceau ci samay biir clip ci sama démarche ci sama façon de faire y a beaucoup de choses yoo xamante ni peut-être nit ki mën nañ ko bañ a remarquer même ci sama couleur dress code am naa couleur dress code Ngaaka Blindé King Baba am na ko sooy xool à chaque fois ci sama clip di génn di nga dégg benn king bi challenge am na lu muy symboliser am na couleur bu muy àndal ñu ma taxawee di wax ak yow sax li symboliser King Baba génnu ci y a plein de trucs et puis à chaque fois su ma koy gis daf may rappeler fi ma jógee ak fi ma toll. su ma amee anecdote bu may rappeler wu loolu la li ma wax ci début bi en 2012 quand j'étais avec Fou Malade Maxi Crazy ak Djily Bardad 5e Underground et pas mal d'autres artistes quoi tu vois image boobu du dañ sama bopp parce que boobu booy laa woon mais dama amoon sens dugg ci biir grand yi parce que boobu ñoom aussi mun naa wax ñenn samay grand frère lañ ñeneen samay papa lañ et bi Malal ne woon genre the new king from Guédiawaye so kaddu boobu ba léegi day des sama bopp et ci sama premier album bi ma gagné Flow Malal daf ma ko rappelé waat Fou Malade ci sama premier morceau bi génn ci album bi introduction bi quand il me disait yow la gërë bi yow nii Ngaaka Blindé koñ bi yow la Texas Ngaaka Blindé listi xaar nañ yoon bi Ngaaka Blindé yóbbu ko ba Texas yooyu c'est des paroles yoo xamante ni lu may gën di màgg ak lu may gën di dox day des sama bopp daf may yokk jom donc je pense que su amee anecdote ci King Baba parallèlement aujourd'hui quand tu vois xale yi King Baba lañ lay gën a woowee maire yi King Baba hip hop bi King Baba tout le monde King Baba dem na ba rey Ngaaka Blindé et pourtant Ngaaka Blindé moo nekkoon sama nom d'artiste mais aujourd'hui bu ñu lay présenter sax les gens ils préfèrent dire King Baba que Ngaaka Blindé donc loolu noonu c'est énorme il y a pas mal de trucs yoo xamante ni de temps en temps daf may galvaniser quoi yow ñu ne ma Ngaaka Blindé freestyle mais ñu impro ci Wanel TV buñ la joxee mic Ngaaka Wanel TV yow boo gisul li may rap ak dama aay xanaa dangaa waanenti fii waanet si kii Ngaaka Blindé freestyle di impro ci Wanel TV wala TV Wanel Ngaaka Blindé freestyle su ma téye bal kenn du ne ma waaneel lu nekk lay wane Ngaaka Blindé di rap ba léegi di impro ci Wanel nekk benn site internet Ngaaka di teg rim génn sama tet ma koy teg mu net mel ni kanet nga guux ko ci pet affaire yi rafet nga di Ngaaka Blindé li ngay teg ci Wanel TV wallaay billaay moo gën a rafet ay coquette après mu jeex